yëngalu. parce que gars yu bëri ñu maama ñoom gisuñu coup bu la dal wala yooyu noonu. ma ne man sentir naa ko comme moom li mu wax rek. wax naa ko soxla mi. ma ne affaire ba ma kii dafa mel ni benn xal bu ñu sànni fii quoi sama yaram. maanaam sentir naa affaire bi toq na. deret bi quoi toq na. yooyu noonu. léegi ma xool yooyu noonu gis naa ko tamit ma accéléré. yëg nga ne deret ji moom ñëw na dal na sa kaw. yëg naa ko kay wax naa ko Lamine mi. ok léegi nag bi loolu amee kon yow da nga gëmoon ne kon fii maag moom duñ fi génn parce que buñ fi génnee jafe-jafe mën naa am moo tax nga dem fexe def le tout pour jàppiku ngeen bëri. waaw loolu laa parce que boo xoolee man maa ngi bëri mais maa ngi koy xool. waaw instant maa ngi koy xool instant desul dara lu teg pressing. pressing rek moo desoon pressing boo xoolee njëkk nañu roofaloo yooyu noonu quoi après moom bugg ko nag mu daal di leen reculer. yooyu noonu après si laa taxaw ñu leewtoo mu dóor kuur ba mu dalee. ba deret bi ne tës léegi man maa ngi koy xool tamit mu ngi siffler tamit ma ne dox gën a dox ci kawam teg ko pressing. Franc yaa bëri ak Eumeu Sène ay xale yi bëri nañ ci làmb ji tudd nañ fi léegi ay xale ndax fi nga jaar ak Eumeu Sène ay xale bu ñu fi jéemee jaar ak moom ndax mën nañ ko réussir wala déet. waaw xam nga ku ne ak nooy tojee say affaire tamit quoi. waaw loolu comprendre nga te moom tamit aussi champion la xëy na combat bi ñi la ko doon bëree mais nu mu ko bëree xëy na tamit comme lu père wax rek def na ci erreur moom bu demee toog xëy na leneen dina ko kiiwaat mais tamit xale yooyu bu ñu ñëwee di bëre ak moom après nañu xool nu ñu bëre ak moom rek. mais su ma waxee loolu mooy yow mi laalante ak moom yow mi bëre ak moom parce que dama daan gis français